asalaamualeykum son excellence monsieur le président de la république Macky Sall bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké xaadimu rasul sénégalais sa cër bu rëy bi aar ko sàmmal sa der bi bu la kenn gàkkal maam daana wax ànd taxul di ak maas ci njaabum par la naaru góor di rambal waa Sénégal Ahmadou Dionge delsi ngir jàmmi réew meek ñaax ki yàlla jiital waaw Sénégal ana teranga ak kersa gëm jom ak jomb jeex na leenu manqué président yaa tax ma yeewu jóg njël ngir bëgg jàmmi réew mi nag ma may xel président yërmande yaatu ak yiw mooy tax nga làq ndam ya buñ la surxal président waa réew mi ñoo la tànn def nga fi lool bu la ko kenn yàqal président xeex ak xuloo ko xaste boo ca duggee loo simb doo ko sottal président soppe bu àndul ak xel te di la wax luy yàq buñ ko déggal président yaa jiite réew mu ñàkk te wopp xiif martek ca muñ ba daccal président réew mi ñi fi borom kër ñetteelub xaaj ba seen yittee di am njël président fexeel ñi xiif mar regg fajal ñi wopp ndaw ñi nang leen jàngal président sa ndaw lu laq xam-xam am xel rafet jikko nga def ko wéttal président tànnal ñi am ay métier néew doole koo dimbale yow lay àndal président dañ laa defoon ci suñ xol moytu la def luy lëndëmal sunum xel président mën nga ko sañ ko bañ ko bum tee nga xool lu réew mi maase gàntal président saa wax ji nanga ko fonk ab soppelaate réew mi laa fi nekkal président man Sénégal dama ñor te sooy defar ñu yàqalee nga daccal président su ma xamoon fu may aw ba gis la yépp la ndax nga def ko yóbbal président su ma sañoon da ngay muñ te bañ a tooñ te ku la tooñ nga jéggal Ahmadou Dionge Baye Diagal laa tudd su ma juumee ngir yàlla nag ma jéggal Touba Mbacké ajjuma juróomi fan ci weeru mars 2021 baal ma àq jërëjëf